salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi tey dama seet si sunu frère Ousmane Diop bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko à Thiaroye ñëpp xam nañu analyse pertinente yu muy def si làmb moo tax gars yi di ko wër di ko seet Ousmane Diop nuyu naa la. waa grand Idy maa ngi lay fay. di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. di la ñaanal yàlla may la fan bu dëgg wér. amiin amiin di nuyu monde entier yëpp di nuyu tamit waa Thiaroye géej gi ma dëkkal. maa ngi ziar ñëpp daal bu baax a baax. bu baax a baax suñu tànk yi fi nag mooy combat Balla Gaye Boy Niang jeex dimanche passé ñu gisoon nga takk si rip avant pendant et après le combat nga takk mais gis nga combat bi nu mu demee. sa mbër jëlee si defet nan ngay jàngatee d'abord defetu Balla Gaye 2 bi. waaw xam nga Iba làmb moom làmb rek la. làmb moom du wasin du biir day xëy rek wasin. làmbi Balla Gaye Boy Niang amateurs yi dem nañu. seetaan yi noonu supporters yi dem nañu. mbëri tamit bëri nañ ci fulla ak fayda. mais sunu borom tabaaraka wa taala mooy dogal lu ko neex ci doomu aadama. bisu dee moom bisu dee la rek bisu dund la. kenn du baa seen bis. dëgg la bis bi bisu Boy Niang la woon. yàlla may na ko ndam ñu ngi koy félicité bu baax a baax. xale bu yaruloo fu dëgg yàlla te mbër kaamil la. defet nag moom metti na. ndax man ku ma xam ak Balla Gaye. te Balla Gaye moom yaakaar naa ne daal dee moo ñuy tàqale. dee moo ñu tàqale. dee moom moo ñuy tàqale man ak Balla Gaye. muy am naqar. ñooy ànd muy am bànneex ñooy ànd. dëgg la waaw kon keroog feebar nga de. waaw feebar naa feebar bu métti sax bu gaaw sax. waaw feebar naa feebar bu métti bu gaaw. sonn loolu boole ci parce que ku nekkaa lay oo. xam nga da ngay am ay jàmm yoo xam ni. ñii ngi Europe ñii ngi fépp ñu lay oo téléphone di la massaw. ndax dañuy xam sa digganteeg mbër mi. waaw mais nag lépp dañ koy tourné waat rek teg ci loxo yàlla. nga xam ni defal nañu lu ne. daal nañu ku ne. ndax nit la koo xam ne wax fa dëgg yàlla mbër la. ku tegale ay champion yu bari daan. l'âge de 25 ans nga am ci roi des arènes. bëri ba ñëpp ndaw lool. waaw loolu gaynde rek moo ko man te Sénégal ñoo bëgg Balla Gaye. Sénégal ñoo bëgg Balla Gaye parce que lu tax ñu bëgg ko mooy day neexal bis. Balla bu doon gëmm di ñëw di bëree si làmb sax nii dañ koy seetaan. waaw. kon keroog reeroo de. sama soxna sax damaa yërëm. sa soxna da laa yërëm sama soxna damaa yërëm ndax li ma dox mu yërëm mi mooy. bi ma xëyee ndekkiwu ma. avant combat bi añu ma. ba ci guddi gi reeru ma. mu ne ma doo jéem a lekk dara nga sonn ma rek no amul problème. ndax xëy na dafa daal moo mel noonu daal. bi nga ñëw waa jaawale woo yoon yi. non du ma jaawale xam nga man Balla Gaye du ma seetaani làmbaam. dama woon. non du ma dem làmbaam. damay dem këram bu demee làmba ja rek ma daw ñibbisi. ñëw nekk fii nag fii laay toog. benn place laay toog kenn du ma déranger. kenn du la déranger waaw. kon fii nga seetaane combat bi. waaw fii ma toog nii laa seetaane làmba ji. seetaane combat te làmba ji bi nga Boy Niang daane dama tiit ba jóg tàccu. da ngaa tiit. damaa tiit ba jóg tàccu. gars yi di wax may leen noonu sport la. sport rek la mën a doon. parce que Boy Niang mi ko daan xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi naan Boy Niang warta daan Balla Gaye nangam. xëy na am na fu ñu ko teg. mais làmb la rek. mais yow gëmoon nga ne Boy Niang mën na daan Balla. non mosuma ko mës a gëm nag. mosoo ko gëm lu tax. ku ma laajee boo waxee rek may la man gëmum Boy Niang daan Balla Gaye. lu tax foo ko tegoon. non ci seen i qualité laa ko tegoon. dama ko tegoon ci seen i qualité. xam nga nga bëri benn doomu aadama. nga bëri moom 2007. mu tourné di bëri ngay ànd ak moom guddi ak bëccëg. nga gis xale boo xam ne mi ngi bëri mais àndoo moom mais yaa ngi koy setaan. du bokk. te xam naa ne Boy Niang am na ay qualité. mais dama xalaatul woon ni Boy Niang dina bëreeg Balla Gaye ci temps bu yàgg ndax dama naan ñoom ñaar seen combat du yàgg. ndax Balla Gaye mënta xaar Boy Niang. mais loolu moo tax ma teg ni mënu koo daan. waaw yéen seen stratégie lan la woon. yow bi nga nekk ak Balla lan ngay wax. non Balla chaque jour dama koy xamal ni que rek booy jóg. bul tëb. moom buy jóg day tëb. waaw man chaque jour dama naan kaa bul tëb di dóor yi. fu ma toll ba nag moom loolu laa koy wax même bu dul si combat Boy Niang. chaque jour dama ko naan saa booy bëri rek buy tëb di dóor yi. ndax tëb di dóor yi wóorul. soo dee mbër mu gaaw mën na laa suufu. mais nag làmb nag foog nga juum. daanu. kon moom dafa tëb. waaw dafa tëb dóor yi Boy Niang. dafa tibb suuf rek jóg. bi mu jógee touché Boy Niang arñe moom tamit dóor gauche droite. Balla Gaye daw di ko jëli. Boy Niang daje moom dëbb ko sol. pour plaqué ko Balla Gaye rasu. waaw génnaat. bi mu ñëwaatee nag ci la daw jëli tànkaam. jël bi bett na la. non bett na ma moom fu dëgg yàlla moom bett na ma mais nag damay jàpp ne tamit làmb la. ndax Boy Niang tamit xale la. buy jóg nekk ci yoonam. waaw mbër la. kuy bëree moom war ngaa xam ni war ngaa sóor ni war na laa mën a daan. kon ni Balla bëree baaxul. non li mu bëree erreur la quoi erreur
xam nga moo tax ma ne làmba ku juumul kenn du la daan. waaw moom juum na ci biir bëri. te yéen da ngeen ko conseillé woo ndax tey Balla Gaye làmb yooyu li ko ci waroon macha allah mooy mu ñëw taxaw léewaatoo xaar ndax ka ndaw mooy ursi. comme muy ursi naa toog xaar ko. mais nag Balla Gaye ku nekk da xam ni man taxaar mbër. mun taxaar mbër taakaala ab neuf la. moom dugal lekk lay gis. waaw dugal lay gis. loolu moo tax foog mu jóg dem bëri ji. mais nag sant nañ ci bu baax a baax ndax tey jii mënoon naa gën a ñaaw. mais ndam li moo génnul Sénégal génnul Pikine ak Guédiawaye. parce que ñoom ñaar ñëpp ay doom yi Sénégalais lañu. te ku nekk tamit am nga foofu féete woon. damay déglu léeg-léeg ay Pape Sarr ñuy wax man Pape Sarr dama koy naw ci li muy wax parce que dafa fier ci Pikine dafa bëgg Pikine. te nit bu bëggee Pikine noonu lay def. nit Pape Sarr. waa Pikine dañ koo bëgg nawloo ko moo tax. buñ ko faale woon du génn di wax. moo tax nit dañ lay faale. am lu la am cër buñ la jox. nga ñemee génne di wax mais buñ ko jox woon cër du génn di wax. parce que dafa bëgg sport dafa yàgg ci sport ba pare bëgg Pikine. man su ma ñemee toog di wax ci Balla Gaye rek. mooy fi ma teg la moo tax man noo nga wax ci moom. bu ma faale woon yëguma du ma wax ci moom. mais Pape Sarr ñu ngi koy félicité moom tamit bu baax a baax xam ni. def na ci ay jéego yu bëree bëri. ci cadre Boy Niang daal. mais nag làmb la. làmb moo mel nii. Balla Gaye mënta daan ñëpp ban jeex. foog day daan ñi daan ko. mais nag suñu borom mooy dogal. ndax tey jii li mu def ci làmb. amaana am na mbër yoo xam ne tey jii duñ ko def. ndax ku teg la ay champion yu riche. la téye daan. ay supporters waruñoo mer. waruñu koo xas waruñu koo wax dara. parce que guddil na leen bëccëgal na leen. dañ ko war a encourager mu dem defaruwaat. ñëw bërewaat. wala ñu xool nu ñuy def. état physique Balla Gaye de nu mu présenté wu d'accord na si ànd na. non état bi moom entraîné na. mais xëy na tey jii mbër bu daanoo. boo nee lii ak dal rek nit ñi la naan li ñu am defar moo tax. daa am lu ko daloon. mais xëy na Balla Gaye wérul 100%. wérul 100%. waaw lu ko dal wérul 100% parce que tànkam da doon métti. tànk bi mais moom gaynde la. bëggul rapporter combat. bëggu ko moom jar na bu feebaree sax mu nëbbatu dem bëri ji day gaynde moo tax. mais fi mu toll nii tey jii leneen loo waxoon tey jii rek ñun li ñu am defete tax. mais fu dëgg yàlla Boy Niang daan na ko jël bu rëy. ñu ngi félicité Boy Niang bu baax avant combat bi xamal ngeen dafa amee tànk. waaw loolu moom yàgg na. waaw mais xam nga day gaynde. gaynde rek lay doon. waaw. léegi lu tax déposé wu certificat médical. non moom du genre yu mbër yooyu moom déggu li ma la wax du rapporter combat. xam nga yaa ngi doon dégg ku nekk naan combat bi est-ce que dina am mbër mi nangam moom même bu ko lépp a daloon du ko wane. du ko wane. moom na bëre bis bi jeex. ndax dafa am yërmande ci doomu aadama. yéen waxtaan ngeen si yéen ñaar bu mu blessé. waxtaan ngeen non waxtaanoon ci moom. waxtaanoon ci ndax xëy na tey jii bu fekkoon ne dañ ci waxtaan man a moom lu bari. dinaa jéem fexe tout pour mu rapporter combat am. pour ñu xaaraat mais nag day nit koo xam ni dafa bari jom. nitu jom la. mais forme bu mu andi baax na. waaw man moom fa dëgg yàlla du ma ko sikk ci forme bi ndax gisoon na forme yu mu fi indi woon yëpp. ndax nit ñi tamit seen i bët lañ yor. seen i bët lañ yor forme am baax na. mais nag làmb ji ci boppam li ci laxasu lépp maanaam dafa bari ndax làmb la. ñii dañuy far fii ñii far fii. am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yow te faralul la. am na ñoo xam ne dañ lay bëggalu te faralul la. moo tax mbër chaque jour dafa war di xool estafam di xool ñi ko bëgg. kon estaf Balla Gaye bi dafa des. waaw man pour l'instant ci combat bi xam naa ni. estaf bi des na. parce que am na ñoo xam ne xëy na xër nañ wala ñu jëli koo xam ne tey jii bokk ci ñoom. yow maanaam daal affaire yi ni mu tëddee woon moo doy waar. sorxo ji bari woon na. lépp bari woon na mais lépp mbëggee la ko laal mais am na ñoo xam ne man moom chaque jour dama naan boo bëggee nit rek dafa war a am noo doxalee ci doomu aadama. man su may topp Balla Gaye rek dama koo bëgg. ndax la ma wan la kon lu baax lu ne dama ko koy wax. lu bon lu ne dama ko koy wax. dëgg la man su may ànd ak doomu aadama dama lay digal lu baax. di la tere lu bon. su ma gisee lii ngay def nii bokkul ak sport dama la koy wax ñoom xam nañ sama jikko ñoom ñëpp. Balla nag sama rakk la wax fu dëgg yàlla ba fu ma waxanteeg moom dina ma uyu. dina ma dégg. defet bii nag maanaam bu waruñoo métti sax ñun fu dëgg yàlla. ndax jaar naa ñun fu ne. dañ ko daan yóbbu muy ami ndam buñ ko yóbbu mu am defet dañuy sant Mawlana Tabarak. déggante ngeen après combat bi. démb rek heure bi ñoo toog ma ak moom. fan Guédiawaye. démb heure bi rek man ak moom kundu ak yàlla ñoo toog di waxtaan. lu mu la wax. non sport rek ci cadre sport rek la ñuy waxtaan. pour mu gën a defaruwaat rek gën a waajaaj. ci yooyu laa ko doon ñaaxaat. demal nga defaraat sa yaram. sàmmaat sa bopp defaru. ba mën na ñëwaat pour bëre si waat. mais bu la leeroon doo defaru bul gaaw a bëri waat. lu mu la tontu. non moom sama waay la. moom wax fu dëgg yàlla boobu
saa ma waxee moom dina ma dégg. dina ma dégg. yow pare nga buñ la wooyee nga dugg si staffu Balla pour nga nekk coach pare pour nekk coach Balla Gaye pare nga. Balla lépp am naa fi mu toll nii ñu om ak ñàkk maa moom moo ma intéressé. maanaam moom ci boppam. moom jëmm ji moom moo ma intéressé. ndax dafa am fu ma teg. mbokkam am fu ma teg yaayam ak ay mbokkam ak yëpp dafa am fu ma teg. kon ñoom oote ñàkk oote moom man maa ngi ci biir guddi ak bëccëg. ndax ñu ngi ci waar wi. mais nag yàlla moo ñëw ak bisam. dañuy nangu ni bis boobu noonu. mënuñu woon a dem fen ba am ndam li Boy Niang moo ko moomoon. te ñu ngi siy félicité bu baax di ko ñaanal yàlla na ko jig. di encouragé Balla Gaye mu defaruwaat di xamal nag Sénégal bu nu réer. bu nu di xuloo di xeex. moom dafa tukki. Balla déggoo may la heure bi dem ba ñoo toog. kon tukkiwul. gëw ma ni génn na dëkk bi. ni ñi di wax ni daa tukki nag. nit daal bu wax day wax lu ko wóor. man daal moom xam naa ni. démb heure bii. mardi. waaw 5 heures ci ngoon ba 6 heures ñoo toog. 5 heures ba 6 heures yéen a toog. barke sëñ Babacar Si. Géejawaay. ma bàyyi buuse si suuf. kon maanaam bu nit ñi naan tukki nag xëy na bu dem ci guddi gi. waaye man daal démb ba 5 heures ba 6 heures ñoo toog. yéen a toog di waxtaan. tey yow staffu Balla Gaye dañ ko war a raxas wala dañ ko war a bàyyi nii. non xam nga staffu Balla Gaye xam nga day am ñoo xam ni moom day mbili ji ci boppam moo mën a defar. ndax doo dem di ko defaral di nga ko wax nag. di ko xoolaatal. mais moom ci boppam mooy toog concentré wu ci boppam. wéet toog xool bu baax xool ba mu daal néewi nit. di ami victoire wala ba nit ñi gënee bari muy ami défaite. moom loolu moom moo koy xool. moom mooy xool li ko arrangé parce que mooy dem ndax mën ngaa dem di ko wax loo xam ne tey jii. neexu ko bu boobaa du la mën a gàntal. mais tamit te du ko bëgg a def. kon nit sooy wax ak moom da ngay wax ak moom wax ju wóor. nekk daal defaru jili nga waajaat. da nga xoolaat sa ginnaaw. léegi Balla ñeenti avance yi mu jël yoon la wala du yoon. waaw mais xam nga làmb. xam nga ko recommencé da ngeen koy bàyyi wax mu jël ñeenti avance. waaw xam nga fi mu toll nii làmb la. moom mi bëre bu nangoo attan ñeenti combat. bu boobaa moom bu ko jëlee rek nga ci jàppale. mais xam nga c'est la première fois mbër jël fii ñeenti avance moom moo ko def. à part gala te du gala ñeenti combat la jël. xëy na am na fu mu tegoon ñeenti avance yooyu lu tax mu jël ko. ndax ku nekk da ngay dégg naan war te jël ñeenti avance war te jël ñaari avance nangam nag mais mbër war naa mën a jël juróomi avance juróom benn avance dem préparé ji. waaw mais làmb la làmb day jeex. bu fekkee làmb mooy sa métier dafa am lu tey seen daan wax bu njëkk. naan sport business gars yi di ko weddi mais jamono ji ñu toll nii am na mbër yoo xam ne ci loolu lañ toll. jamono kon Balla sport business lay def. non xaw ma moom. mais am na mbër yoo xam ne jamono ji ñu toll nii. sport business lañuy def. xaalis rek xaalis kese la ñuy gis parce que. léegi seen carrière jeex ñu bàyyi bëre. parce que foog ñu jéem a liggéey bu ñu paree investir. waaw mais Balla Gaye tolloogul foofu. day xale. ñëw ci biir làmb bëre fi. mais ñu revenir toujours Balla lan moo ko manqué si combat bi yow bi ko xool. waaw xam nga man moom la may jàpp chaque jour xam nga man. bu ñu ko dindee cadre yàlla teg fële. waaw non teg fële moom la nga gis la moo ko manqué. non xam nga boo jéemee dindi cadre yàlla day xaw a métti. ndax man yàlla moo dogal lépp. man sama wàllu bopp lépp ci yàlla laa ko teg. ñëpp ci yàlla lañ ko teg waaw. man dama naan man Ousmane Diop lu xew ci àddina. sunu borom la. mais am na lu ko manqué keroog wala. waaw xam nga li ko manqué fi mu toll nii xam nga fi mu toll nii pour nga gis ko fi mu toll nii carrément day jafe. day jafe ndax koo xam ne tey jii mi ngi doon dem entraînement ji. mi ngi ñaanlu ay mbokkam mi ngi ñaanlu. léegi lu xam ne da ngay xam ne sunu borom moo dogal lii. man damay nangu mu tourné waat ginnaaw dem defaru ji. waajaatal boppam. ban façon defaru lay defar. defaru ci cadre yëpp bu fekkee yaramam feebar a ngi ci mu faj ko. bu fekkee ni wàllu ay liggéey ak yooyu mu dem ci ñu man ñu sangal ko defaral ko. aw yaramam ba mu baax. mais man bëgg naa daal mu dem defaru ji waat. su fekkee ni. day bëree si waat ak yeneen i combat. mu defaru waat. su fekkee nag tamit mënut a defaru si defaru boobu. moo fi que mu toog ñu toog waxtaan mu arrêté làmb ji. ñu seet solution. bu defaruwul na arrêté làmb. ah mais pourquoi pas mais Balla nit la rek mbër la. làmb sport la làmb doole la. yow daal da nga jàpp ne bu defaruwul yaramam. waaw na bàyyi làmb. non dama ko koy wax ba mu dégg ko. ndax man amul lenn lu muy raayanteeg doomu aadama. tollootuma foofu fu may neexalee kenn. kon da nga bëgg wax ni comme moom bu deful defet yi day metti fans yi ba nga xam war a xam ne da war a defaru maanaam defet bi dafa metti fans yi léegi foog mu tourné ginnaaw dem defaru jiwaat parce que Balla bu ñu waxantee dëgg
gars yi ñoo ko bàyyiwul. sot gi moo bari. sot bi moo bari. moo bari xam nga nag ku nekkul ci biir milieu làmb doo ko xam. sot bi naka. ci wàllu social ak yëpp dafa am na ñoo xam ne buñ sañoon Balla Gaye dootul daan kenn. buñ sañoon Balla Gaye dootul daan kenn am na ñoo xam ne tey jii buñ sañoon Ama Baldé dootul daan kenn am na ñoo xam ne buñ sañoon Boy Niang dootul daan kenn wala Reug Reug wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen mais fi mu toll nii. dañ kaa bàyyiwul. Balla Gaye kan moo ko téye. xam yàlla xam sunu boroom a xam. waaw. mais ay mbër ko téye wala ay nit. waaw mais mbër yi sax du xam nga tey ji jël na ñeenti avance. waaw. mais kan la njëkk a bëreel Bombardier. waaw. waaw léegi ñetti avance yi mu jël est-ce que ñooñu dañuy toog di xool. déedéet. ah voilà te ñooñu dañoo am droit def ci moom parce que dañoo war a bëree ak moom. est-ce que du erreur Balla. waaw mais qu'importe. xam nga yow jël ñeenti avance. waaw waaw bëgg affaire ak ñeme kaani. waaw non ñeme naka moom. biir na ma ni ñeme na loolu. waaw. mais bu fekkoon ni ci ñeenti mbër yooyu kese. ñooy gitangaas ak moom ñu mën a wax mais mbër chaque jour ñu ne làmb ba mu amee sot la làmb yàqu. ba mu amee sot la làmb yàqu ay mbër kaami la fi nekk. mais du yow miy bëri ji de wóor na la ni yow kese du yow yaay socialante rek mbër ma. foog am ñoo xam ne tey ji dañ lay faral di nangoo jël seen alal. dem di teg ci dit ci bakkan di ko ñaanal pour mu daan Ousmane Diop. léegi moom bu defarul nangu mu dem bëri ak Eumeu Sène le 30 juillet. non man moom nee naa ko bala ngaa bëri ak Eumeu Sène moom bay bëgg na defaru ji wax naa ko mu dégg ko man moom nee naa la awma lu may raay raayal. balaa muy bëri ak Eumeu Sène. barki Seydina Mohamed nee naa ko démb. bala ngaa bëriwaat benn combat. demal nga defaru ci. non parce que yàllaa def man ak moom ñu bëggante. kon dama koy wax li nga xam ne moo nekk. bi nga ko waxee ne loolu lan la wax. non loolu du problème am moom xamante ne man ak moom. maa ngi moom. yéen nan ngeen di xamee ne moom dem na defaru ji. non di leen ci xam dara. mbër man ak moom duñu réeroo man ak moom. sama rakk la sama xarit la. te jox na ma cër si déggal la ma. defet mos na la mettee ni. non defet moom mosuma méttee nii ndax fu ma tourné ñu dëpp ma caméra yi laaj ma analyse may leen analyse amu fi ndax su ma analysé tamit da ngeen a xam ne carrément Balla Gaye laa faral. waaw ndax Balla Gaye laa doon ñaar waaw xol bi moo doon wax. pour yàlla pour mu daan Boy Niang. Boy Niang doom la xarit la rakk la lépp la. ndax seen kër dama fa daan dugg guddeeg bëccëg. boobu xale bu ndaw boobu Maxime Barka laay ànd bi may jàngal bëre. ñu dem di fekki déggoo këram. waaw mais nag jamono mooy dox. àddina ki la yëg moom ngay yëg ki la faale moom ngay faale. moom moo ma lijjanti faale ma moo taxoon man ñemee ànd ak moom tàq ci rib. te nee naa la dee mu may tàqale ak moom. ñaanuñu ko yàlla bu amee defet si Eumeu Sène. ñaanu ma ko suñu borom maa ngi ñaan yàlla mu defaru ba yàlla may ko ci ndam. su ma sañoon dootuma gis defetam. wallaahi la ansi barki sëñ Babacar Si. su ma sañoon dootuma gis defetu Balla Gaye. Balla dina delluwaat nu mu meloon. incha allah bu du toogee waxtaan ñun ñëpp de yaakaar naa ni bu defaroo. incha allah yàlla mën na kaa kàttanal. ndax ki muy bëraatal Eumeu Sène. mbër la jarul xeeb. ndax dakaa daan ñaari yoon. te Eumeu Sène dax kaa bëri yombul. ku ko naw laa moom tamit. ndax damay déglu ay interview muy wax ci Balla Gaye. gis nga nit bul am xolu ki ñaan ci doomu aadama. Eumeu Sène bëri na fi bëreeti fi bëri na ak Balla Gaye ñaari yoon daanu. mais du tere li nekk ci Balla Gaye mi ngi koy wax. mais moom miy wax ci Balla Gaye moo baax. mais am na ñu bëri Balla Gaye ba pare mënuñoo wax ci moom benn seconde. boo xam ne rek ci Balla Gaye la jëm ci lu baax. mais moom ñu ngi koy remercier bu baax a baax moom tamit di ko ñaan yàlla yàlla may gudd fan ak wér. ndax mbër la. te mësuñu koo dégg ci lu ñu amul Eumeu Sène. xol bu rafet daal la yor moom xam na ni man Balla Gaye lay àndal. mais fu nu daje dañuy kaf reetaan dem sama yoon. waaw loolu la suñu borom dogal. donc Balla Gaye 2 li ko war mooy lan. dem defaru ji. entraîné na waat. waaw toogaat waxtaan ak staff bi ak njaboot gi. te jël li ci des wekk ci loxo suñu borom nga xam ne suñu borom moo fi nekk. lu am moom la lu amul moom la. kon Double Less Balla Gaye Thierno Gueye waa ne Thierno Gueye. non Thierno moom gëj naa ko gis moom fu dëgg yàlla. da ngeen ko génne si staff wala. non xam nga man moom dama ci xam lu bari ndax man damaa sobul. waaw man géej a way Balla Gaye kese ma intéressé. këram laay dem su ma fa jegee ñibbi naa. dama fay dem heure bu ma neex bu ma paree ñibbi moom moo ma ñor moom ma intéressé. ci mukaayu Balla Gaye bari nit gàllaaj yi bari ba 22 heures ñu door a sifflé loolu xamee woon nga ko si Balla. non gars yi dañoo xër rek. te kuy ñëw indi wàlla sëriñ. waaw te sëriñ boo indi rek yaakaar ni kooku moo man sëriñ si bari nañu mais gàllaaj yu baree bare. buñ ko indeendoo doo xam ku man. danoo bëgg rek te xër. mais nag yàlla xam na yonent bi xam na. yàlla dina saafara lépp incha allah bu ci kàttanu borom bi. bu nu waxtaanee. incha allah yàlla dina defar lépp. da nga siy taxaar lépp. déggoo li ma la xanaa yow ci man ci Balla Gaye
taalibe Cheikh barki Serigne Babacar Sy Balla Gaye dee moomay tàqaleeg moom su ma leeroon ni su ma yëkkatee sama tànk bii dugg ci àll bi mu leer ma ni dootuma gis defetam jaral na ma ko jaral na la ko damay waxtaan sama benn xarit ma ne ko su ma Balla Gaye pour mu ñëwaat si làmba ji jaral ma jaay sama alal àddina nit da lay ji loo xam ne tey jii dootoo mën a arrière ci àddina teraangaam kese ngay gis waaw dëgg la te loolu yàlla moo nu boole man ak moom du ma mës a découragé bu doon daal di fukki jël ak juróom-ñaar du ma découragé yàlla mu ma ko bëggaloo bëri nañ man ak moom mu jeex dëkkuñu bokkuñu sant bokkuñu dara yàlla moo nu boole ak yonent bi yàllaa ni woon man ak moom foog ñu ànd kon lu mënti xew rek dee ma may dàqaleeg moom lu ma xam ci lu baax nag dinaa ko wax ci kàttanu yàlla lan ngay wax supporters yi di ko wax ne la bàyyi làmb non dama leen di ñaax rek nga xam ni sport la ki ko daan xëy na war na caméra na xale la ndax jamono bi mu ci tolloo noonu la doon def ay moromam ay magam lépp tey jii gëtan la nax la daan la tey nag yàlla ñëw na indi na Boy Niang xale la am na ñaan am na lépp mën naa bëri mbër la ay mbër ak ëmb comme moom yàlla ñëw na jox ndam Boy Niang yàlla ko ndam li jik yàlla sàmm ko moom tamit bu baax a baax ba mu continuer carrière am mais Balla Gaye tamit ñu ngi ñaan yàlla moom tamit carrière am gën a continuer ci bu nu defaroo bu baax a baax a baax mais supporters yi nanu gëm ni Balla Gaye da leen a daanal champion bu nekk daanal leen ki fi woon daanal leen ñëpp ndam lu nekk indi na leen ko kon ñoom li leen war fi mu toll nii mooy nan mobiliser waat dajaloo waat waxtaanaat ñaanal Balla Gaye yàlla indi waat ko yàlla sàmmaat ka sàmm ay cëram ba mu mën a ñëwaat bu kenn découragé ndax gis nga mbër buy bëri di daan day neex mais bisa ngi ñëw na nga sóoni dina am defet bi nag dina metti mais da ngay gëm ni suñu borom moo ko dogal suñu borom moo dogal ni Balla Gaye kii tey moo koy daan mais bi muy daan Ousmane Diop fu mu nekkoon bi muy daan Coly Faye fi mu nekkoon bi muy daan Boy Seye fi mu nekkoon Moustapha Gueye Tyson Yékini ñëpp mu daan leen ñu kontaan ngeen bég lool tey defet ñëw ku nekk bëgg a découragé buñ découragé dañu jàppaat ak yàlla baax na yàlla mën noo kàttanal bu baax a baax Ousmane looy tàggatoo kontaan naa si waxtaan bi ak conseil yi nga jox Balla ak supporters yi sant yàlla rek di ñaanalaat ñëpp jàmm ñuy baal ñëpp ak ku nu tooñ baal nan la buñ juumee ba tooñ kenn yàlla nu yàlla jéggal moom tamit mu baal ñu di massawu ñëpp di kontaan tamit ci làmb ndax làmb tey jii làmb rek la mën a doon kon nan gën a mobiliser waat jàppante fonkante wóolante te yéeneente jàmm ak salaam ndax nit ki boo ko yéenee jàmm rek am jàmm soo ko yéenewul jàmm doo am jàmm ndax fii kenn yoru fi kenn ñaari mbir yi yàllaa ko moomal suñu bopp ruu ak wërsëg suñu borom a ko moomal boppam kon nan yéeneente jàmm ak salaam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm surtout caare géej gi ma dëkk maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira jërëjëf Ousmane jërëjëf Iba moom la ñuy seet si woon tey mu waxtaan ñu tuuti si combat Balla ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang Ousmane ñu ngi lay jox rendez-vous prochainement waaw incha allah si affiche yi di ñëw am na Zarko Ada Fass bi am le dimanche 15 janvier am naa jour boobu di nga ñëw takk série incha allah Pape Abdou Fall mooy tëgg dinaa ñëw làmba ji incha allah incha allah ci kàttanu yàlla d'accord jërëjëf Papa Iba merci jërëjëf